Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar bu baax a baax di leen balu àq ci ñaari ñetti fan yi nga xam ne toog nañ ko ak kon di dallu rek ak it di noppal xelu nit ñi ci ak seeni bët sax ci gis bi ñuy gis te mu xoo bari te mu nekk loo xam ne rek xëy na yàlla nu ko nattoo ñun ñëpp di leen balu àq bu baax di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi tooge jataayu Cheikhul Khadim di ko sant di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér di teg ci nuyoo bi Serigne Cheikh Salih Mbacké di ko sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir sama sëriñ di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu nekkoon nag ci waxtaan boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee ci xanaa di fàttali rek yetti baat yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ci weeru tamxarit bi mu fi mujj 1927 waxoon ne des na tuuti xaalis dina fi jëlee liimaan tubaab jële fi lislaam jigéen jële fi ihsaan loolu nag ba tey ci la ñu nekkoon rek di waxtaan. yaakaar naa ni li aju ci wàllu xaalis ak fi mu jógee ak jaar-jaaram ak jaar-jaaru ñi nga xam ne ñoo ëpp li ñu koy liggéey ak li ñu ko moom ak liñ ko yilif ak liñ koy jëfandikoo mu yahudi wax nañu leen ko wax leen itam gannaaw bi nga xamante ni tasaaroo nañu jóge ca suuf su jëkk sa muy Israël ba nekk ci goxu àddina bépp rawatina Europe ñoom ni ñu def ba réew yi nga xam ne dañoo nekkoon biir Europe nekkoon ay réew yu mag yu am doole te jubuwuñu leen ñu fexe ba tas leen muy réew mu mel ni réewu Espagne bu jëkk ba nga xam ne nguur gu rëy la woon nekkoon fu nekk ci àddina. yàlla dogalit ñoom seen bët tege ci Angleterre ndax li muy régime boo xam ne dafa def schisme ak église bi nga xam ne seen église bu bopp lan yor kenn yilifu leen ak it prince yi nga xam ne ay prince protestant lañu ni ñu leen yaatalee ba noppi ñoom nag gannaaw borom alal yi ñooy borom xam-xam yi borom xam-xam yooyu di waxtaan ak ay boroomi xam-xam yu néew doole yu mënul seen bopp ba déteindre ci ñoom xam-xam boo xam ne yaakaar naa ne biñ ko toppee di ko waxtaan ak léegi gis ngeen ni mu def ci jàngu bi li mu ci yàq bu jëkk ba jiiti jàngu bi nga xam ne mooy pape yi niñ daan dalee seen kaw di tere nit ñi ñu bokk ci société secrète yi nga xam ne ñoo juddoo ci waxtaan yooyu muy franc-maçonnerie
bu côté France, bu côté Angleterre ak dëkk yu bari nga xam ne toujours kon day mel ni premier danger bi nga xam ne moo nekk ci société mooy société boo xam ne dafa sàgganee ay boroom xam-xamam, sàgganee leen ci wàllu wërsëg, sàgganee leen itam ba ñu mën a jot ci ñoom jotin wu yomb woo xam ne mën nañ faa jaaree sànk askan wa yépp. ndax ñi nga xam ne mooy ñi philosophie européen yi ak écrivain yi ñooñu ñëpp ñii yilif leen ci wàllu wërsëg di leen teral di leen mosal aslëf moo jur ci ñoom bëgg-bëgg boobu nga xam ne la mu jëkk a def rek mooy nit ñi dog seen diggante ak seen borom, mooy xemmem moom sa bopp, bañatee nekk ci genn kilifteef gudul xam ne doomu aadama moom li muy wër ci yàlla mi ngi ci moom, yàlla ji muy wër moom la, mbirum yàllaa ngi tàmbalee moom bi mu ganee àddina. lum def yàllaa ko def, lum deful yàlla deful loolu, te it ndimbalam ak tawféexam ak bànneexam yépp mi ngi tënku ci ne moom na am teraangay àddina. loolu nag bi ñu demee ba itam ñu doxal ko tuuti, ñu gis ne ñooñu nekkoon ci ruq yooyu di fexe ak di dajaloo yu ñu nëbb, dem nañu ba duggante ak ay corporation ouvrière, mooy franc-maçon yi, nga xam ne corporation ouvrière la bu juddoo ci lu bari ci niti templier yi niñ leen daan solliciter bu jëkk, ñu leen di tabaxal ba ñu def seeni corporation. bi ñu jaxasoo ak ñoom nag dem ba Angleterre, foofa la première réunion boo xam ne ci la corporation yi duggante, muy franc-maçon yi nga xam ne ay maçon dëgg kese lañu, ouvrier rekk lañu, ak franc-maçon yi nga xam ne itam ay occultiste lañu, maanaam ay nit lañ yoo xam ne xam-xam bi ñu yor dañ koy nëbbëg seeni pexe lal nag caay-caayit, te daanaka di ngeen dem ba ci biir ngeen xam ne ay jaamukatu seytaane rekk lañu. ñu fàttali leen itam ni li ñuy wax franc-maçon yi bi nga xam ne dañoo nekk corporation ouvrière kese, la taxoon ñu dajaloo noonu parce que yemuñu woon. daan nañu am koo xam ne mooy maître bi, li ñuy wax maître maçon, ak koo xam ne aide lay doon, ak koo xam ne nag mooy débutant rek, moom bu dee ci sunu Sénégal gee maanaam maneebar rek lañ koy wax. te ñett yooyu sax ba léegi dafay delluwaat ci franc-maçon bii nga xam ne moo bees, nga xam ne xam-xam bi maître bi yor di ko jaarale ci aide maçon bi muy ñëw ci ki nga xam ne mooy maneebar bi, ñooñu noonu la ñu organiser loolu. te it mu nekkoon xam-xam boo xam ne xam-xam bu yombul woon la woon. ku ko bëggit da ngay dugg ci loge yi ak corporation yi ba yàlla dogal nga amee ko ci. ñoom it biñ demee nag ba fippu dal ci nguur yi nga xam ne nguur yi juddoo koy joxe, moom la tubaab di wax aristocratie, dal itam ci clergé bi, mooy niti diine yi, nga xam ne yooyu yëpp sax boo seetloo suñ jamono rek mooy dox ba léegi. ndax booba jamono dañ daan wax ne niti diine yi ñoom ñooy jox barke ak kàttanug doxal ak yombalal nit yi àddina yi seen liggéey. su ko defee nag ñu dox ci ba agsi ci fi nga xam ne wax nañu leen état yi léegi ni ñuy doxee, nga xam ne Amérique juddu na, France def révolution, ak révolution yi fi jot a jaar yëpp ak idée révolutionnaire yi ñi leen jël yóbbu leen Amérique du Sud ak fépp, ba république yi yëpp nga xam ne dafa juddoo ci ay révolution. gis ngeen ne daanaka buñ dee junni ñett wala ñeent moo ci bañ a doon sax yoo xam ne ay franc-maçon ñoo ko jiite fii jamono toll. su ko defee nag franc-maçon yooyu buñ xesee ba jot nguur gi, da ngay gis ñuy néewal doole diine ak di rocc kàttanam ak man-manam ci doxalin bi. nga xam ne dem nañu ba nit diine yi nga xam ñoo daan jàngale, ñoo daan yar, loola defatuñ ko, ñu rocc ci seen loxo. te lii tubaab bi moo koy def, ndax yahud bi nga xam ne moom mën nga ko misaal ci jëmmi xaalis, moom la mu def rek mooy def ci tubaab bi xalaat boo xam ne musiba dana ci juddoo jëm ci diine. bu ko defee nag tubaab bi jële fi diine,
mooy doxalinu nguur yi ngeen gis nga xam ne li ci ëpp ci li ñuy daganal luy néewal doone diine la, lu koy delloo ginnaaw la. ba ñoom it mu am côté boo xam ne sax jotewul ak le côté ésotérique, mooy lii ñuy wax nii ba tey rek ñaari fànn la, mooy nouvel ordre mondial. bii dafa jëm ci wàllu diine mooy bi nëbbu, bii it jëm nag ci wàllu politique. li nga xam ne moo jëm ci wàllu politique, li wolof naa li raam ci ñag bi la jëm, mooy lu mat daanaka, parce que bu dee même George Bush père nga xam ne moo jëkk a tudd baat boobu ci président yu mag yi, mi ngi ko waxoon le 11 septembre 1991. le 11 septembre 2001 ñaari tuuri Amérique ya daal di daanu. su ko defee nag boo xoolee ba ci sunu président bërki démb dafa ne li xew mooy échecu état nation yi. d'ailleurs sax loolu vraiment ça porte à réflexion, parce que boo xoolee bi coronavirus bi démarré ba léegi état yépp dañoo nekkaat ay état nation, c'est-à-dire Union européenne doxatul, Union africaine doxatul, UEMOA ak yépp kenn ku ne dangaa dellu ci sa ruq uuf sax njaboot di seet nooy def ak ñoom. yaakaar ngeen ne Amérique gee tal na kenn, wala France wala Iran wala Italie wala keneen, ku ne yaa ngi ci lijjanti sa bopp. moo tax man duma bett effectivement état yi dem ba coronavirus bi lor ci loo xam ne day ëpp. su ko defee ñu ne voilà, parce que état nation lii mooy défaut bi, mooy bi feebar bi ñëwee gis nga li mu faagaagal Amérique, gis nga li mu def France. barke démb on a franchi la barre des 20 000 morts. Amérique ngay toj. ñoom loolu moo leen arrangé en réalité, que l'état nation soit à genoux devant ces phénomènes là. léegi nag su ko defee nag ñu mën a taxawal nag wax ne nag il faut que ñu waxtaan. li dox suñuy diggante ay diine la ak ay principe yoo xam ne kii nit ku ñuul la, kii nit ku weex la, kii nit ku jaune la. loolu dafa war a dañ. waratuñoo am benn xam-xam wala benn gis-gis boo xam ne ci doomu aadama bu dul kii nit la rek. mooy li président Macky Sall wax ne nañ jiital nit, l'humanité wala l'humanisme, comme vous pouvez l'appeler, mais ce sera la seule valeur de l'être humain. nit ki nit rek lay doon, dootul doon ab jullit, dootul doon ab nasaraan, dootul doon ab yahud, dootul doon dara lu dul nit. dootul am benn màndarga wala benn xàmmeekaay buñ koy xàmmee bu dul nit. te loolu yaakaar naa ne état yi sax liggéey nañ ci bu baax, ndax état yu bari tere nañu ay signes religieux, tere nañu ko signe religieux apparent. bu xeex nañu, wax nañu fi affaire racisme, yooyu yëpp day dugg ci biir lii ñuy wax ni buñ demee ba ci biir dañuy créer une gouvernance mondiale boo xam ne au-delà de tous nos clivages, yooyu yëpp dañuy fexe ba màbb ko ba boo taxawatee danga naan man nit laa rek, duma jullit, duma murit nangam. boo xoolee même politique réew yi fi mu toll nii parti religieux daanaka yu ci bari dañ koy tere. taxaw déclarer sa identité, yaakaar naa Sénégal ñu bari dégg nañ ko. bu Ablaye Wade masaana wax ne man murit laa, àddina day bëgg a toj. te loolu yépp mooy li xew. donc volet yooyu nga xam ne moom la ñu wax ne ci la gouvernance mondiale bi di taxaw, mooy volet religieux bi dina am, mooy benn identité religieuse dootul am. mooy ñun boo gisee sax góor gi woote fii le 14 mai muy le pape François, mi ngi ko gis nga notion de village planétaire, d'éducation de nos enfants nangam, waxee noo xam ne ku amum xel di nga xam ni kii lim bëgg ak li muy tëral mooy kenn dootul xàmmee kenn, an jàpp ne ay nit leen rek. ñu dundinu nit boo xam ne dañ koy waxtaane ci sunu biir. ñun nit yàlla du bokk, yonent du bokk, race du bokk, leneen ak leneen du bokk. su ko defee nag mu am gouvernance mondiale boo xam ne déjà ku mel ni Jacques Attali bi muy wax dane li muy rêvé mooy loolu am siège boo xam ne Jérusalem lay nekk. gouvernance mondiale bi siège bi moom Jérusalem la jàpp ne moo jekk ci doon ko. kon xam nga ne plan yahud yaa ngi dox ba léegi. bu ko defee nag bu fa gouvernance mondiale bi taxawee, léegi nag mu am ay gouvernance régionale ak ay sous gouvernance. mooy sunu dëkk yi rek Macky xëy doon fab chef de village. su ko defee Union européenne
wala Union africaine ka koy jiite doon gouverneur de l'Afrique su ko defee nag buñ demee ba au niveau mondial mu doon fa ab ministre wala yu demee noonu. waaye loolu daal ci gàttal ak ci tënk ci lu xel mën a jàpp nii rek mooy li ñu tëral ci wàllu diine tëral ko ci wàllu politique. bi ñu agsee nag ba leeral leen aussi tamit ci wàllu politique fi yëf yi toll dañoo tolloon ci di leen wax loge maçonnique yi nga xam ne moo am. waxoon nañ leen il y a 36 loges 36 super loges ak 12000 loges yoo xam ne c'est des loges régulières yu ordinaires yooyu nag buñ koy wax ay Grand Orient de France a tax ak yenn loges yu mag yi nga xam ne dinañ ci dem. su ko defee limaloon nañ leen seen kilifa yi ñoom li ñuy gis ndax ñu bari ci ñoom ñoo bind wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ñooñu moom dañuy gis seytaane daf leen di feeñu di leen jox ay ndigal. su ko defee nag ñoom ñoo koy jottali loge régulière yi te loge régulière yooyu ci la yenn politiciens yu ndawaan yeeg doxalkati àddina yi homme d'affaires yeeg yooyu ci la ñu nekk. ba wax leen tudd nañu Lénine nga xam ne moo jëkk créer la première super loge. moom ci boppam it moo defaraat loge bi nga xam ne mooy bi nekk fii Paris bu Grand Orient de France. bi mu faatoo bàmmeelam dañ ko tabax mu mel ni toogu bi nga xam ne moom la ñu defaloon Iblis fii ci Pergame mi ngi nekkoon Turquie waaye gàngunaayu Iblis boobu mi ngi Allemagne ñuy defaraat nee nañu 2023 lay pare. su ko defee ñu tuddaat nag kilifa Lénine muy Karl Marx tamit foofu la ñu yemoon ci waxtaan wi. moom mi ngi doon jaamu yàlla ju jigéen ju ñuy wax Shilo. yàlla ju jigéen jooju nag mooy ndey góor jigéen yi c'est la mère des homosexuels. léegi nag ci kii boobu ci waxtaan bi fi mu toll mooy Shilo moomu li tax muy ndey góor jigéen yi ak li tax góor jigéen ak fexe ba taxawal ko maanaam état yépp mu doon farata ci ñoom lu légal dafay nekk lu am solo. loolu moom lañ leen bëgg a waxit ndax dañu ne maanaam ak ngóor jigéen maanaam farata la moo gën a doon farata maanaam jaxasoo góor ak jigéen maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo bokk moo xam ñaari jigéen lañu walla ñaari góor lañu ñuy jaxasoo moo gën a doon ci njabootuk Shilo mii farata que góor ak jigéen di jaxasoo. nee nañu itam jaxasoo góor ak jigéen maanaam mooy li anormal mooy li nga xam ne moom la ñu jàpp ne anomalie la. ñoom nag xam ngeen bu baax ni dañuy wut toujours xam-xam boo xam ne dinañ fa teg li ñuy wax. ñoom ba ñuy seet nag ba am ngir xam-xam ndax wax nañu leen fi archéologie xam-xam bu ñuy jëfandikoo la ak yu demee noonu waaye itam zoologie ak anthropologie jàng gi ñu ko jàng ñoom ci la ñu sukkandiku nag ba gis ne rabi àll yi dafa bari ci ñoom ñoo xam ne dañuy sëy ci seen biir góor ak góor bari lu ñuy jaxasoo nga xam ne loolu dafay nekk loo xam ne ñoom ci la ñuy sukkandiku mën a dëggal li ñuy wax mooy dañ ko jàng seetlu ko ci rabi àll yi mooy zoologie ak anthropologie xool ba xam ne ñoom ñu fonk jaxasoo ñu bokk benn xeet bi la waaw ba noppi itam ñu gis ne ci ñoom nit ñi nga xam ne ay nit yu jëkk lañu waaye loolu buñ koy indi dañ koy teg ci la théorie de Darwin mooy théorie de l'évolution des espèces ndax nit moom mënta gëm ne Adam mooy sunu maam
ba noppi yii di dugg ci sa bopp. kon ba léegi da ngay gisaat rekk ne dañuy génne yàlla, ndax yàlla sàkkuñu. ñii di wax yàlla sàkku leen mooy ñi jóge ci golo ak yu demee noonu. waaw léegi nag étude boobu ñu def ci comportement animal bi dafa wone ni maanaam homosexualité aspect bu important la ci sexualité animale. loolu ñoom lu nu seetlu la ci seen biir, ci xeet yu bari nag ci xeetu rabi àll yi. bi ci desit mooy li ma wax rek, maanaam ñoom civilisation yu jëkk ya nga xam ne ci la ñuy teg seen xam-xam, waaye nag ci kaw doomu aadama biñ jàpp ne juddoowul ci aadam, waaye xawma lu nekkoon nangam, loola nekk golo, golo nekk nit. loola ñoom la, ñoom ñoo jàpp ne loola it lu am solo la ci biir xeet yu jëkk yooyu. léegi nag selon le postulat évolutionniste, il s'ensuit comme l'homme descend du singe. mooy li ma wax rek, boo xoolee comme primates yi, maanaam golo yeeg yenn xeet yooyu nga xam ne dañoo ñaaw lool, ñoom dañoo bari li ñuy jëfandikoo maanaam ci seen biir golo bu góor ak golo bu góor. léegi nag comme ñoom ay sëti golo lañu, dañoo jàpp ne di def la seen maami golo daan def daf leen di delloowaat ci cosaan boo xam ne mooy fondement bi nga xam ne mooy dëgëral ni ñoom ci golo lañu wàccee, ñoom ñooñu. waaw léegi nag loolu mooy moom dafa nekk loo xam ne bu fekkee nit ki dafa nekk ku naturaliste, nekk ku évolutionniste, il faut muy def loo xam ni moom maanaam daf koy delloo ci cosaan, ba noppi di wane ne moom xeet la boo xam ne xeet bi gën a kawe ci nit ki la, xeet bi gën a tedd ci nit ki, ndax mooy xeet bi nga xam ne moo gën a nuru nitu cosaan bu njëkk ba. mooy comme di jëfe noo xam ne maam yi noonu lañ nekkee woon. waaw ñoom seeni maam, ñoom golo yi. waaw donc ñoom looloo tax ñu ne dafa normal, maanaam c'est normal, c'est naturel que l'homme soit homosexuel. waaw loolu lañ jàpp. léegi nag am na itam beneen gis-gis boo xam ne ba tey bu humaniste la, nee nañu bu yàgg la, wax ne nit ba mu nekkee sauvage boobu nga xam ne moom société amagul woon, nit ñi dañoo nekk ci maanaam état sauvage ci la ñu nekk. nee na ba ca nit ki nekkee boobu dafa bari woon loo xam ne aw doxalinam ak dundinam la dafay dëppoo rek ak li muy gis ci àll bi. su ko defee nag ñoom tamit ci seen dundin boobu dafa bokkoon ci loo xam ne maanaam day wone ni kii il est fondamentalement sain et digne d'être imité. yi dafay am jikko yoo xam ne day nekk ci moom, te booba jikko itam maanaam ak ngóor jigéen ci la bokk. waaw léegi qualité la ci ñoom. qualité boobu nag nee nañu moom la ñu bëgg ñu ériger ko en norme sexuelle pour l'ensemble des hommes. loolu la ñu wax, maanaam pour maanaam nit ñépp nekk nit ñoo xam ne dañuy nekk ay nitu qualité, nekk nit yu ñu war a mën a roy. faw ñoom ñépp ñuy jëfe ak ngóor jigéen. waaw te it gis nga ni xam-xam bu mujj bii ma nga juddoo ci xam-xam bu jëkk ba, parce que nit ki nangoo nekk sëtu golo, xam-xam bii ci moom lay mën a dox. mooy li ñuy wax la théorie du bon sauvage. te it nee nañu il faut que l'esprit scientifique soit substitué à la sentimentalité de la pensée. maanaam ñun ñi nga xam ne dañu gëm ne yàlla moo ñu sàkk subhanahu wa taala, ñun maanaam dañoo am sensibilité rek, sensualité bu sentimentale. loolu dafa nekk lu sentiment bu ñu am la rek, waaye mënuñu koo teg fenn, mënuñu koo prouver. kon nag dañu ko war a dindi, indi xam-xam boo xam ne day nekk lu scientifique.
te li nekk xam-xam bu scientifique bi mooy nit ci golo la jóge. golo googu nag daan jëfandikoo bu dee golo gu góor ma nga ca golo yu góor yay sëy maanaam nit ki pour mu normal pour mu teg mbiram ciw yoon day nekk nit koo xam ne day sëy ak moroomu bu dee góor day sëy ak moroomu góoram mu nekk nag nit ku mat ku ñuy roy ndax li muy def ci xam-xam la ko teg mooy xam-xam bi wane ne kat kii moom maanaam li muy def lépp boo ko laajee dina la ni man fii laa jógee golo sàngam mooy sama maam loolu moo tax lépp lu may def ci maam golo laa koy royee waaye nag ki ne yàlla moo ko bind subhaanahu wa taala mu bàyyeekoo ci aadam kooku moom léeg-léeg ay sentiment yoo xam ne yu ñàkk solo wala yu ñàkk fayda dugg ko ba mu naan ak ngóor jigéen tegewul ci dëgg ak du yoon ak du sunuy aada lii mooy wax ji ñii nag mooy maanaam kon lii moo lay xamal ne mboolee seen ñi nga xam ne ay franc-maçon lañu ay góor jigéen lañu ndax dafa bokk ci farata ji nga xam ne comme jullit ni muy jullee ni ñuy séenoo weeru koor bi xam ne faw danan woor ñoom ni la ñuy defantee loo xam ne ak ngóor jigéen la ndax day farata ci ñoom day ponk bu am solo day wane ni nit ku mat a roy nga nit ku mat a fonk nga nit ku mat a jàpp nga lii moo tax waaye war ngeen a jaaxle nag ci ñëpp taxawal rek réew yëpp ku ñëw maanaam golo gu jóge Amérique golo ga jëkk a jóge Amérique Barack Obama ñëw na Sénégal ne nañ ko daganal si moom sëtu golo la golo gi jóge Canada barki démb ñëw na ne nañu ko daganal nun du nuy golo nun sunu maam aadama la tudd nuy ay jullit di murit ñii di tijaan ñii di xaadir ñii di laayeen ak leneen kon du nu mën a daganal ak ngóor jigéen wala ñu koy doxal waaw lii daal mooy wax ji bu dee fondement bu ésotérique mooy ñoom dañ ko teg ci farata joo xam ne dafa bokk ci seen diine yu ñuy jaamoo seen yàlla yooyu yàlla ju jigéen jooju Shilo la tudd bu dee nag loo xam ne góor bëgg a def ak góor lu bon la rek mais ñoom ñu ngi koy def te kenn yëgu ko kon daganal bi war ngeen a xam ne rek bëgguñu ko daganal pour daganal ko day dafa am fuñ ko teg ndax buñ ko daganaloo nit du tax nun ñii ko bëggut di ko def waaye ñoom lu ñu acharné wu rek boo seetee ba ci suuf rek ca biir am na lu ko lal waaw donc te lii kat lu am solo la ci ñoom lu leen ñor la waaw lii nag mooy waral xam nga lii c'est une dégénérescence et une régression psychologique waaw pour beaucoup de sociétés occidentales waaw l'hymne à l'homosexualité masculine est un fondement de société humaniste et caractérise beaucoup d'icônes de ces sociétés-là waaw lii mboole seen yéen bu ma nee icône rek yéen seen xel war naa dem ci ku leen neex ci ñoo xam ne tey mais ay icône lañu ay célébrité lañu ñu wane seen ngóor jigéen di ko damoo di fexe ba nekk ay porte drapeau ngóor jigéen moo tax na ngeen wattandiku yéen waa Sénégal artistes yi xeet yooyu ñu leen di jouer le rôle yu dangereux yi parce que dañuy wut ay icône dañuy wut ay nit yoo xam ne dañuy siiw nit ñi xam leen ñu solloo leen seeni yëre maanaam defal leen politique boo xam ne la ca kaw mooy ku ne am nga droit boo bëggee nekk goo jigéen wala waaye la ca suuf mooy yow soldaaru iblis lañ la def ndax kat lii dafa bokk ci fondement yi nga xam ne kuy jaamu iblis di nga ko def góor dana tëdd ak góor jigéen tëdd ak góor jigéen tëdd ak jigéen waaw ñun ñi nga xam ne jigéen mooy suñu yitte nun da normalunu loolu lañ jàpp waaye nag ñàkk normal bi mooy gëm ne ñu ngi jóge ci sunu maam aadama ñoom seen normal mooy sëg jóge jàpp ne ñoom ay sëti golo lañu loolooy wax ji waaw su ko defee nag à un certain niveau ces groupes philosophiques ou clubs de pensée atteignent le stade de religion pour l'adepte day daal di doon diine ci yow ala kulli xaal waaw léegi nag mu am ay ñoo xam ne nag le pasteur James Anderson
qui rédige la Constitution en 1721, affirme qu'elle est fondée sur la croyance en Dieu. Toute la question est de savoir de quel Dieu il s'agit. Madame, franc-maçonnerie bii nga xam ne James Anderson moom ci boppam moo bind nag seen téere bi nga xam ne moom la ñuy jëfee mooy seen constitution bi nga xam ne baat yi yëpp chaque jour ñu ñuy rey ñun ci constitution la ñuy àtteewoo moo tax yàlla na nu yàlla musal rek waaw. léegi nag seen constitution boobu nga xam ne James Anderson moo ko bind nee na mi ngi tegu ci gëm yàlla waaye laaj bi am solo mooy jan yàlla lañ gëm ñoom jan yàlla waaw. Des expressions assez souvent utilisées en fin de séance comme vive la République, à bas la calotte, indiquent clairement que ce Dieu n'est pas le Dieu de Jésus ni de Mohammed. waaw xam nga day xaw a jaxasoo mais lépp ngi ci seen wax. bu ngeen dégloo président France mu def discours ba pare day wax vive la République wax vive la France. waaw lu teem wax vive la République française parce que la République et la France c'est pas la même chose su ko defee nag yeneen président yëpp dañuy wax vive la République vive beneen réew wala yu demee noonu kon République du France vive la République vive la France. léegi ñoom franc-maçon itam buñ dajee waxtaan ci seen kii yooyu bay ñibbi léeg-léeg nga gis ñu jóg taxaw ne vive la République à bas la calotte. la calotte maanaam mooy kaala yi na wadd rek waaw maanaam képp ku di sëriñ na sa kaala wadd na sa kurus rot na sa sijaada lakk na jàkka yi tëj bu kenn jaamooti yàlla judul ñoom yàlla ji nga xam ne mooy seen yàlla république bii waaw. léegi nag enquête yi nga xam ne moom la ci gaa yi def ñaare ku ciy bëgg a dugg dañ lay enquête bu dee dangaa bëgg a dugg ci diine kay bu dee lislaam la dañ lay wax waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ne la bokk nga lijjantiwunu ndax dëgg la ci yow wala du dëgg yàlla rek a xam. moo tax sëñ bi daa wax naa ngëm ci xol la ne waaye bu ko cër ya jëfee rek ñu xam ne dëgg la ci moom buñ seetee nag ba xam ne li muy def lépp yàlla rek a tax ñu kooku ak njullitam rafet na waaw. léegi nag dañ lay enquête ñii moom dañ lay enquête te it da ngay dëkk ak ñoom doo leen xam ndax dañuy nëbbatu li ñuy lay nag mooy boo xesee ba ni nit franc-maçon laa rek maanaam seen ànd dafay daal di jaxasoo wala leneen dugg ci. su ko defee booy duggit lañ lay wax war ngaa xam ne nag ci li ngay dugg ak la nga jàpp ne ca nga ne gannaaw bu fekkee da ngaa fëgg ci bunt bi pour dugg dañ naan la qui est ce profane qui frappe irrégulièrement aux portes du temple waaw nga xam nga kon yow profane nga buñ jàppee ne yow profane nga tu frappes irrégulièrement à la porte du temple. profane en quoi bu dee gëm nga yàlla gëm yonent bi doo profane kooku être de lumière nga waaye nag yow ci iblis profane nga boo tàmbalee dugg ci mbiru iblis rek foofu nag ñoom fii da ngay daal di génnaat kon tàbbi fee daal di fay doon ñu takkal la benn bandoo ci say bët defal la li ñuy wax initiation bi kat ay scène macabre la maanaam wane ay nit ñu dee ñu takkal la yow deret tiim la ak ay jaasi yépp day wane rek ni dañ lay menacer waale wax la ni la bis boo yoolee rek bu soobee yàlla dootoo ko dolli waaw. loolu nag lépp xam ngeen ne mbirum seytaane dong la amul ma dem te ñëw waaw. cette crainte d'être identifié ou infiltré, ces expressions de vénérables maîtres etc. sont contraires à l'idée d'émancipation. gannaaw yow dañ la ne daggal mbuumu njaam gi dox sa digganteeg sa borom kenn yilifu la kenn féetewu la kaw. léegi ñu ne la duggal fii boo fi duggee di nga fa fekk sa vénérable maître ak sa nangam yow kay dañ naan la bul jaamooti borom asamaan waaye nag duggal fii yàlla am na fi ay seytaane am na fi ay ndaw yoo xam ne boo duggee ñooy doon sa kilifa
mooy li Sëriñ Tubaa doon wax ne ku nanguwuta am kilifa ku ne seytaane mooy sa kilifa. moo tax loola itam ñii nga xam ni foo leen fekk noo ngi jàpp sunu kilifa diine yi di leen saaga ak di leen wax lu bon, bul sikk mukk ne ñii ay ndawi seytaane rekk lañu. ndax koo xam ne yow kilifa diine bëgguloo ko, nawuloo ko, fonkuloo ko, te lislaama ko taxa doon kilifa, loola xolu iblis rek la. Iblis mooy bañ kilifa diine, iblis mooy bañ ku baax, iblis mooy bañ ku jub, iblis moo bañ ku baax. loolu moo tax mboolem ñi saaga kilifa diine yi, moo xam ci réseaux sociaux yi lañ, moo xam activiste lañ tuddee seen bopp, moo xam luñ mën a doon, na la wóor ne iblis rek la ñuy liggéeyal. canal yi ñuy jaar nag, muy réseaux sociaux yi, muy la presse, elle a toujours été soudoyée. Depuis bi ma commencé sama propos, teel naa leen won information yan nguur la fal ak yan nguur la daaneel ak yan nit ñoo xëy rek am alal judul jeex ndax information biñ leen jëkk a jox ak nangam ak nangam. kon ku yor sa xalima capp ko ci tooke joo xam ne nitu lislaam rek ngay bañ, xam nga ne ci deretu iblis ngay capp di bind, di ko bindal loo xam ne ca ngay jëlee alal, ca ngay jëlee xaalis. waaye xeex gi ngay xeex lislaam ak wax gi ngay wax lu bon nitu diine yi, bëgg a dëggal iblis, bëgg a jëmmal mbiram rek moo tax. waaye boroom xam-xam buy def nii kese amut. boroom xam-xam, boroom xalima ku ci ne am na ku ko tax a jóg. waaw bu ko yàlla taxee jóg, bu bindee rek nga xam ne yàllaa ko tax a jóg. bu ko iblis taxee jóg, bu bindee rek nga xam ne iblis a ko tax a jóg. loolu lu mat a xam la. waaw léegi nag dangay fekk foofu kilifteef, maanaam dangay fekk foofu kilifteef. bu fekkee dangay daw kilifa ji nga xam ne moo doon yàlla, ñu ne la bum la yilifati, bum la digalati, bum la tereeti, danga fa fekk fee ay kilifa yoo xam ne ay nit lañ ni yow, ñoo lay digal, ñoo lay tere, te danga leen di ragal ndax lañu nekkee boo ko yoolee ñu rey la. waaw su ko defee vous constatez librement, maanaam boo dee franc-maçon dañuy wax ne vous consentez librement à perdre votre liberté, et c'est là où se situe le danger de la philosophie. nit yi falsafa yi ñooy wax ak yow ba mu mel ni liberté bi nga amoon ci bi ngay doon jaamu bi yàlla, léegi nag nga jébbal leen ko ñoom doon seenu jaam. mu mel ni yow yaa xëy rek bàyyi yàlla ci sa coobare bopp dal di leen jàpp ñoom. waaw les membres des superloges traitent souvent d'idiots les membres des loges régulières, car en réalité ils ne s'en rendent pas compte de l'idiotie extrême de servir Satan sans le savoir. waaw bari na, Lénine daan na ko wax, Napoléon wax na ko. ñoom dañ daan wax ne ñi nga xam ne dañoo nekk ci loge régulière yi, c'est des idiots, c'est un tas d'idiots. ay dof lan yoo xam ne jàpp nañ ne ña nga ca dara, fekk c'est des cons. waaw ndax ñoom yëguñu ne ñi ngi jaamu iblis te xamuñu ko. waaw nit nag idiot moom dafa bari façon yooyu nu mu koy defee. maanaam mooy li Sëñ Tuubaa di wax birazuman barazani birazuman. waaw boo songoog moom rek yow yëguloo ne yaa ngi ci yeeli yàlla. loolu il faut nga idiot pour nga ñemee lu mel noonu. donc dafa bari ay façon. waaw su ko defee certains se réclament leaders de religion dans le christianisme, d'autres comme Abou Bakr al-Baghdadi, tuddoon naa ko fi, ou Rachid Ghanouchi. Rachid Ghanouchi moo nekkaloon ixwaanul muslimin ci Tunisie, Enarda. bi ñu amee jafe-jafe moom mu daw làqatu ji Angleterre. te kat Afrique day toj, day am ay guerre ak ay nangam. léegi da ngay gis koo xam day jékki-jékki rek daw làqatu ji Angleterre wala làqatu ji France, te kat ma ngay déstabiliser ab régime fële, waaye ñoom dañ ko koy nangul parce que tout simplement moom il est frère franc-maçon. waaw ñii ay al-Baghdadi moo xeex ba xëy benn àjjuma
mu def xutba ne yoo yaay na ko jullit ñëpp jébbal seen bopp. Au nom de quoi? ku ko defoon def musiba de waaw. ak yenn dirigeants yi nga xam ne moom mooy li ma wax rek ixwaanul muslimin la ñu bokk, c'est des dirigeants infiltrés dans des mouvements comme ça. ñu ci bari Guantanamo bi nga xam ne mooy prison Amérique boobu, te ñu wone fa bu baax a baax nañ fa doon mbugalee jullit ñi, bari nag ñoo xam ne foofa lañ leen initié à la franc-maçonnerie. bi ñu paree ñu yóbbu leen ci ay dëkk yoo xam ne daanaka ay Somalie ak ay nangam ak nangam, ñu nekkaat fa ay chef terroriste yu mag di xeex ngir yàq deru lislaam, ndax loolu mooy seenub liggéey. waaw, pour wane rek ne diine yépp diine yi musiba la ak ay la ak luy yàq dundu doomu aadama yi. bu dee ñoom ci sëtu golo yi ñu war a organiser waat seen àddina ngir seet ni seen maam golo bëggee rek ñu doxalee ko noonu. léegi nag am na ci évidemment ci tas dijjoo yi mooy franc-maçon yi nga xam ne ils sont dans des loges régulières, nekkuñ ci super loge yi. am na ci ijjoo yoo xam ne léeg-léeg yàlla dimbali leen ñu bàyyi. mooy am na benn français bu ma am témoignage am, muy Serge Abad Gallardo. mi nga am juróom-benn fukki at ak juróom-benn, architecte la. ndeysaan da ngay xool l'ordre des architectes, l'ordre des avocats, l'ordre des médecins, toujours le langage maçonnique moom ngay dégg fépp. moo tax ñiy liggéey ci xeet yooyu yëpp nan wottandiku seen bopp te sàmm seen diine te xam ne seytaane jëfam daa sew de. seytaane du ñëpp lay jàkkaar lool tàllal drapeau bi ne la kaay ñu sëgg bëre de. dalay daan bu yàgg doo ne la kaay ñu bëre, fekk daan na la yàgg na. léegi nag ijjoo bi moom yàlla dafa dogal mu mucc, waaye moom def na 24 ans de franc-maçonnerie. àggoon na ci 18e degré. 24 ans de franc-maçonnerie, 18e degré. les francs-maçons yu bari sax ñu ngi koy fitnaal ak yu demee noonu. waaw, moom nag moo wax ne ku ñuy wax Ricardo de la Cierva, ab écrivain espagnol la, 2015 la gaañu, wax ne écrit tous les francs-maçons ne sont pas des satanistes, mais tous les satanistes sont des francs-maçons. Tous les francs-maçons ne sont pas des satanistes. maanaam am na ñu garaatu mën a liggéeyal iblis, yëg ne yaa ngi koy liggéeyal ak xam-xam beeg la ca war lépp, ñoom àgguñ ci. waaw, waaye mbooleem ñi nga xam ne dañ caa nekk moom te iblis la ñuy liggéeyal, ñooñu foofu la ñuy jaare. su ko defee nag am na ku ñuy wax Oliver Crowley, kooku moom it kàngam gu mag la ci wàllu franc-maçonnerie. maanaam iblis sax moom moo ko tabaxal église am bi nekk Amérique, moo ko jëkk a tabaxal église foofu. waaw, ak ku ñuy wax Albert Pike moom dafa déclarer ne la religion maçonnique est la religion luciférienne. loolu la Albert Pike wax. mu ne, je cite, nous vénérons Dieu qui est en fait un Dieu qu'on ne prie sans superstition. Nous tous initiés de haut grade devons continuer à vivre notre religion dans la pureté de l'enseignement de Lucifer. Si Lucifer n'était pas Dieu, serait-il calomnié par Adonai? Adonai, c'est le Christ, dont les actes témoignent de cruauté, de haine envers son prochain et de rejet de la conscience. Lucifer est Dieu, Adonai est hélas Dieu. waaw, li kii moom dafa wax, gis nga ko li mu wax daa leer nañ. mooy Albert Pike. mu ne ñoom dañoo war a jàpp seen diine ji nga xam ne mooy franc-maçonnerie, diine yi Lucifer la, diine yi seytaane la. mu wax ne seytaane bu fekkoon ne ñoom du yàlla ci ñoom, wala du yàlla bokk, nga xam ne damay leeral ne seen yàlla rek ñoom, nee na kon Insa ibn Maryam bu ñëwee du yàq deram, ndax Insa ibn Maryam nee nañ moo yàq deru
Iblis ba noppi di wëlbatiku di wax ni Iblis moom ba pare wëlbatiku samp fi diine joo xam ne diine yi bañante la ak reyante ak mbooleem lépp loo xam ne luy doxal xelum doomu aadama la ñu daldi koy ginnaawal daal ne nag waaye seytaane yàlla la Isa ibn Maryam it neexu leen sax waaye yàlla la. kon loolu la Albert Pike wax kon képp koo xam ne ci diine jooju nga nekk rek na la wóor ne yaa ngi jaamu yàlla yu bari waaw. L'aspect luciférien est très subtil et très dissimulé dans toutes les pratiques. dafa sew mooy li may wax rek seytaane mbiram dafa sew. su ko defee Jean-Baptiste Villermoz ab kii la nu mu tuddati Irlande moom moo yeesalaat téereb franc-maçonnerie ba foofu ba mu koy bind daf cee génnee benn mot tubalcaïen mu wax ne tubalcaïen nañ ko ci génnee ndax baatub seytaane la baat bi dafa nekk baat boo xam ne nitu seytaane dëgg moo koy jëfandikoo. kon am na ci ñoo xam ne xëy na dañuy xaw a dese tuuti rek mais tubaarkàlla moo tax wattandiku leen bu baax rek nañu wattandiku. Les présidents, les ministres, les parlementaires aussi peuvent être de simples idiots francs-maçons mais qui orientent la politique sociale d'un pays. Et c'est ça le danger. En effet, par exemple, France boo ko jëlee François Hollande avant dafa mës a déclarer ne si on croit en la République à un certain moment il faut passer par la franc-maçonnerie. loolu François Hollande a ko wax barki démb faatuwul. nee na boo gëmee république nee na boo demee ba ci biir faw nga tàbbi ci franc-maçonnerie waaw. Le Grand Orient de France, Fred Zell, aussi avait déclaré: nous sommes là pour porter le projet maçonnique. Président de la fraternelle parlementaire tamit dafay am lu ñuy wax fraternelle parlementaire en France mooy franc-maçon yi bokk parti bi ak bee ak baa ak bële ak yeneen chambre yëpp dañuy créer li ñuy wax une fraternelle parlementaire. nee na nag moom mu wax ne président de la fraternelle parlementaire, c'est-à-dire les francs-maçons de partis élus. Si je joue bien mon rôle de franc-maçon, les francs-maçons de gauche comme de droite voteront comme un seul homme. su fekkee li ma war a def naa ko dëgg mbooleem franc-maçon yi projet de loi bu ñu fi teg ñun ñëpp ñoo ci ànd wote ko. am na beneen Pierre Simon moo nekkoon tamit Grand Orient de France. moom moo tax avortement am projet de loi boobu bi mu jógee ci loge maçonnique yi moo ko porté ba avortement am. dafa ne jur doom ju làggiwul ku ko def jur nga nit maanaam waaye képp koo xam ne làggi na waaw ndax kooko moom ci looloo tax may wax ndax kooko bokk na ci li tax may wax. c'est-à-dire mu ne mettre au monde un enfant sans handicap, c'est donner la vie. Après, il pose la question, si un Mongolien est-il concerné par ça? yaa ngi dégg am na it am ay daje yuy am ay réunion yi nga xam ne moom la ñuy wax le dîner du siècle day am fii France day tax nit ñi poste yu baax yi ak yi nga xam ne temps yi waa ji day waaj a retraité ci fee la bëgg a dem ak kooku ci dîner boobu ci lañ koy lijjantee ñoom ci seen biir ak li ñuy wax le Bilderberg ay banquier la ay chef d'entreprise ay journaliste ay politiciens ñoom ñëpp dañuy daje at mu jot benn place ci àddina bi mais fa ñuy daje maanaam toujours day am ñu fay dem di contester ak yooyu fa ñuy daje ngelaw du fa dugg ngelaw du fa génn kenn du xam ci kaw suuf ne ña nga fa maanaam dina lay xew ci biir ku dul ñoom xamu ko ak Iblis may seen wayjur ak di seenub sëriñ waaw. su ko defee ñuy wax nag maanaam Bilderberg doole bi mu am maanaam boo xoolee Macron biñ ko invité Bilderberg 2014 ñetti weer lañ ci teg mu nekk ministre Hollande
yàggul dara mu doon président France. Christine Lagarde ñu invité ko 2010 Bilderberg 2011 mu nekk directeur FMI. Édouard Philippe ñu invité ko 2016 Bilderberg 2017 mu nekk premier ministre France. Margaret Thatcher ñu invité ko Bilderberg 1975 1979 mu nekk premier ministre Angleterre. Bill Clinton ñu invité ko Bilderberg 1991 1992 mu nekk président Amérique. Angela Merkel ñu invité ko Bilderberg 2005 mu nekk chancelière 2005 ca novembre ba. mai la ñëw novembre mu falu. Ursula von der Leyen ñu invité ko 2019 ca Bilderberg balaa at maa jeex mu nekk présidente Union européenne. kon boo xoolee maanaam muy lu privé muy lu public gis nga daanaka lii oligarchie la boo xam ne bu yéeme la ay yëf donc nu mu tuddati de la chose publique comme la chose privée. Nous voyons à quel point les sociétés secrètes et l'oligarchie anglo-américaine et mondiale des sociétés secrètes a ruiné les religions, les valeurs aristocratiques et le clergé, et a introduit des lois qui ont complètement libéralisé et légalisé toutes les formes de perversion, de vices et de pratiques antireligieuses et dégradantes contre nature. yaakaar naa leer na lii nag junju la rek junju la ci nga xam naka la fi tubaab jëlee diine gannaaw bi fi xaalis jëlee imaan. mbooleem loi yi nga xam ne mooy loi yi dox ci àddina bi loi yooyu yépp ci biir franc-maçonnerie lay juddoo. ci lañ koy jàngatee ci lañ koy lijjantee buñ paree tëral ko ci mbedd mi mu nekk ay loi yoo xam ne moom la ñuy doxal ci àddina bi ci biir république yi. waaw léegi nag xam nga ne kon république ngànnaay iblis la. ngànnaay la, arme de destruction massive la sax ci iblis boo xam ne mi ngi ko jëmale ci lislaam. moo tax daje nañu itam ak Serigne Touba. waaw daje nañu ak moom ndax luwaa yu bari yi nga gis ñuy tëral di ko doxal mu mel ni yi nga gis ci àddina bi léegi rek. àtte boo xam ne ay jullit dañ ciy nekk waaye àtte boobu du àtte bi lislaam. waaw mode de vie bi dafay occidental, dafay tubaabe. moom dañ naan ñun daal dañuy tubaabelu su ko defee nag la mu àndal lépp te ñàkk dëppoo ak lislaam loolu day dal sunu kaw. te daanaka ñoom li ci gën a bon mooy daganal gi ñuy daganal kabaa'ir yi, mooy ak ngóor jigéen, mooy guerre, corruption, mooy fen, mooy njaaloo, mooy xeeti njaaloo yi am rek yépp boo ko dajalee. waaw ba noppi it ñu fexe ba dugal ñu ci circuit boo xam ne dañu ñoqali rek doon taxaw, mooy la société de consommation. loo gis ren balaa am ñaari weer lu ko dàq ñëw nga topp ca di daw rek. mooy la sëñ Saliou waxoon ne àddina dëddu na ma ngay dem, dàq ko taxul nga jot ko. waaw lépp fay daw fii nangam day tax nga ngay dem ba dangay fàtte sax ne yow mii am na lu war a toog ci sa bopp bi lu dugg rek day génn. waaw ba noppi it ñu tegal ñu ci lu bari li ñuy wax divertissement, ay occupation, ay loisir, ay télé, ay média. yooyu yëpp boo ko dajalee rek da lay fàtteloo yàlla. waaw topp yàlla daal ci juróomi ponkam yi bu ngeen ko xoolee da ngeen xam ni tubaab bi daanaka jëlee na ko fi. ngeen ko xoolee ci loi yiñ tëral ak ci nit ñi niñ fexee ba maara deytaali rek. waaw ba noppi nag ñu boole ko ak
comme am nañu ay franc-maçon yoo xam ne ay islamiste lañu ñuy xeex di def ay bombe ay attentat su ko defee nag fuñ toll di agresser l'islam di ko saaga di ko ñaawal waaw di ñaawal turu jullit ñi ak seeni der ak léegi li nga xam ne mooy li ci dolliku te ñooñu it di aspect bu important ci seen biir léegi mooy musique bi ak culture bi ñoom wax dëgg yàlla fu ñu demee ba jullit ñi am naqar seen xol yi tàng ndax ni lislaam néewee doole ak ni mu ñàkkee pexe su ko defee nag ñu ne leen taal leen télé yi buñ taalee télé yi ñoom nag franc-maçon yi nga xam ne ñoom it wàllu icône yooyu may wax ci lañu ne su ko defee nag ñuy musical nit ñi ak di leen waaw ñu naan dañuy féexal seen xol su ko defee ñi ñu abrutir ba nga xam ne affaire bi jàpp na leen ñoom it ñu dem ne naan man daal naa féexal sama xol daal di jàpp seen jàmbur toog di xulle ni man waaw su ko defee nag lépp di dox duñ la bàyyi benn yoon nga toog rek pour mën a jot xalaat sa borom wala xalaat nooy delloo sa borom waaw loolu amul benn num tuddati waaw lii daal benn toq la ci géeju dëgg boo xam ne benn toq rek laa ci laal benn toq rek ku ci ne yor nga sa xel buñ la xesee ba junju di nga mën a xamal sa bopp dëgg-dëgg di nga mën a xalaat dellu si sa xel di nga mën a gas di nga mën a lijjanti ba xam lii ndeysaan moo dëppoo ak la Sayyid Qutb bu doon waxte waa ji rey ko nu mu tuddati Gamal Abdel Nasser muy wax ne ab jullit dafa am benn forme de jaahiliya boo xam ne mi ngi ci moom mooy saa bu waree dund ci réew moo xam ne nañuy attewoo du atteb lislaam nee na jullit booba loolu xeetu jaahiliya li ci moom ndax loi yi ñu koy attee da dul ay loi yi lislaam sunu république yi daal wax dëgg yàlla boo xoolee tëralin yi ak doxalin yi bis bu set ak loi yi nga xam ne moom la ñuy wote ak loi yi nga xam ne moom la ñuy ratifier au niveau international yépp yooyu màbb lislaam la yépp nag boo leen dajalee mboole seen loolu moom boo ko xoolee rek gis ko boo ko xoolee di nga gis ko su ko defee ñu gën a góorgóorlu bu baax xam ne lii bi ko Sëriñ Tubaa di wax dafay malade boo xam ne mënoo ko faj te diagnostiqué woo ko seetuloo ko ba xam malade bi lan moo ko dal kon malade bi ñu leen wax mooy tubaab jële fi lislaam moom junju bii rekk yaakaar naa doy na ci sëkk su ko defee nag ku ne xalaat ci ku ne xalaat lii ñuy junju boobaak léegi tàmbali ci di ko gëstu di ko toppatoo di ko saytu di ko lijjanti ngir kenn ku ne sa xel ubbeeku ci yow ci sa jëmmi bopp nga xalaat ba xam nan la mbir yi war a demee yàlla nag sun boroom deful nit lépp lu muy wax walla mu di ko def mu neex ñépp moo tax ñi nekk ci commentaire yi di wax yenn yi dañ leen di bañ a bàyyi xel te nekk ci liggéey bi ndax du neex ñépp waaye ku ci seetlu di nga xam ne ñun inventé wuñ ci dara yokkuñu wàññiwuñu dañuy dem gis loo xam ne xam nañu xel ne lii lu amoon la boo gëstoo dinga ko gis boo xoolee dinga ko gis boo laajtee itam dinga dem ba gis ne lii c'est factuel
parce que lépp loo fi wax rek nit ñi dinañ la waxoo dëgg waaye nag ci kaw mu bañ a doon dëgg mooy nañu dem ñu gëstu li ma wax ba xam ndax c'est factuel wala man maa ko inventé. Je n'invente absolument rien damay joxe ay tur di joxe ay date de naissance date de mort di joxe ay endroit yooyu yëpp boo demee boo gëstoo di nga ko gisal sa bopp ni nga xam ne ni laa gëstoo ba gis ko. yaakaar naa ne mën a sos moom créer ay nit ak ay lieu ak ay mbir yu mel noonu moom bokku ci waaw parce que débat bu sérieux la moo tax il faut nga indi loo xam ne c'est factuel. yàlla na nu yàlla nag defal tawféex defal nu ndimbal ba bu subaa nu mën a jàll ci beneen point bi. li ma ci bind nag dafa bareegul ndax mooy point bi gën a garaaw mooy jigéen jële fi ihsaan waaye gis nga jigéen ni mu jigéen ak a compliqué jigéen jële fi ihsaan moom mi ngi nii tuuti laa ci bind ma defe naa 4 këyit la waaye moo ci gën a sensible moo ci gën a doy waar waaye nag bu subaa ñu jéem koo jàngat jéem a xool li ci des nuñ koy bindee bu ko defee nag bu yii weesoo ñu xool nag ñoom it fan la ñu jaar ak Serigne Touba ak naka la Serigne bi indee système ak ay méthodes yoo xam ne ku nangoo aw ndigal mën ngaa mucc ci yii ñuy wax ndax mucc rek moo am solo te mucc yombul waaye yal na nu ko yàlla defal ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.